mbokk yi tey sunu ñaareelu taxaw seetlu dañ si ànd ak Abdou Khadre Kébé Abdou Khadre Kébé moom dafa ñëw tey pour wàllum wolof mu jox ñu si ay leeral lu tax ñun wolof doon làkk woo xam ne tey dañu dem ba waxatuñ ko ni mu waree ak lan mooy nekk saafara Abdou Khadre Kébé ñu ngi lay nuyu di la dalal. waaw ñu ngi lay siyaare sëñ Tunkara ci sa émission bu am solo bi di nuyu sa seetaankat yi. Abdou Khadre Kébé yow wàllum wolof yan seetlu ngeen si def yéen. waaw ñun benn ak kuréel lañ koo xam ne suñu yëngu mu ngi jëm ci suqali làkk wolof ngir luñ ci jublu mooy li réew mu mel ne Sénégal nga xam ne mën nga ne li ëpp ci askan wi muy mën nga ne 95% yi bokk nañ dégg aw làkk. di ci waxe doo ñu jël làkk woo xam ne nag. lu yées fukk ci téeméer muy maanaam 10%. daanaka ñoo ko fi dégg te dégg sax maanaam danañ am ay jafe-jafe ci mën ko wax ni ñu ko war a waxee. nga bëgg cee développer am réew. loolu gis naa ne lu jafe la. léegi seen kuréel gi mooy ban. kuréel gi mooy académie wolof la tudd académie wolof kuréel goo xam ne li ko tax a jug mooy maanaam am na juróom-ñaari tomb yoo xam ne. yooyu ñooy ay objectif am mooy ay jubluwaayam. bi ci njëkk mooy par exemple bindin yi nga xam ne ñu ngi koy ak caractères yi nga xam ne ñu ngi koy bindee wolof maanaam ñu am na boo xam ne bu latin la. mooy bi fi nekk te gouvernement bi maanaam. adapté ko ak boo xamante ni mooy bi fi nekkoon muy bi ñu daan jàng ci daara ji. muy bu arabe waaw bu arabe bi. léegi nag ñu bu ci ne ñu organiser ko nos ko ba nga xam ne. danañ ci mën a jëriñoo mën ci amee xam-xam te duñ sonn parce que ab làkk tam dafa war a am ay araf yu ñu koy bindee. dëgg la bu loolu jàllee ñu dajale mag ñi fi jotoon a nekk. li ñu jot a bind lépp ci ay ci ay poésie ak yu mel noonu yoo xam ne. taalif yeeg taalifi la. yoo xam ne ay baat ma nga ca biir ay waxin ma nga ca biir ëmb na loo xam ne boo bëggee suqali aw làkk ci loolu nga war a delluwaat. bi ci topp mooy dajale liñ gëstukat yi jotagun a bind ci wolof. ngir mën a ba kuy gëstu doo fekk luñ gëstu woon ba pare nga koy defaat. loolu bokk na ci. bi ci toppaat mu ñu jël xam-xam yi nga xam ne am na ci àddina bi yëpp ñu jéem ko traduire ci wolof. su ko defee loolu dana permettre li ngay wute ci làkk yi ak làkk bu mën a doon. nga mën koo amee ci sa làkk wi ngay làkk. ndax loolu tamit day gën a yombal dund gi nga xam ne. moom la nit ki dund ndax dund mënoo avancer mukk. te basé wu ko ci xam-xam. loolu wér la te xam-xam tamit mënuñoo jël ab peuple bu rëy rëy war a xam ñoom ñëpp ñu jël ko teg ko ci làkk boo xam ne ma effort yi ngay def rek. pour mën a maîtriser làkk boobu. dëgg la man koo dégg man koo bind xam ko ci xam grammaire bi xam orthographe bi xam yooyu yëpp. loolu problème bu réeree la boo xam ne. dana problème éducation maanaam boo xoolee suñu lu mel ne Sénégal am fi dégg fi français moo fi ëpp njëriñ dégg am fi xam-xam. parce que français bi ngay làkk di ci ndamu. boo ko lijjantee du ñàkk boo ko firee la ngay wax moom nga wax ko ci séeréer ak wax ko ci pël ak wax ko ci wolof ñoo yem képp. dëgg la mais xam-xam bi ci jëpp moom taxul nga indi li ñuy wax xam-xam te loolu nag lañ bëgg nit ñi di léegi indi xam-xam te bàyyi làkk. loolu moom suñ li nga xam ne bokk nañ ci suñu bi ci topp tam mooy ñu indi ay defar benn programme benn tëralin boo xam ne ni ñuy jàngee ci école yeeg fu mu mën a doon. moo xam ñu def ko moo xam waaye l'essentiel danañ ci jàpp ba nga xam ne mboolem lu ñuy jàng programme bu ñu war a jàng dañ ko lijjanti def ko ci wolof ba ñu mën koo jàngee. loolu am na lu ma la jox foofu. muy ab kii boo xam ne maa ngi ko tuddee lenn ne lu am njëriñ la. da ci des tamit mooy képp koo xam ne intéressé wu nga ci bind ci wolof. wala nga bëgg cee liggéey wala yu mel noonu ñu taxaw ci jàppale la ci. académie fan ngeen ne yéen. académie bi mi ngi nekk Patte d'Oie. Patte d'Oie fii si Ndakaaru Patte d'Oie ci Dakar. léegi yéen. wolof bi gis nañ ne tey ñu bëri seen ni ñu koy làkkee moom ute na ak wolof bi ni mu juddoo woon ak yax yi yu si bëri léegi nit ñi xamante ko léegi yan saafara ngeen buggu indi yan doxalin ngeen buggu tëral ngir maanaam wolof bi doon loo xam ne làkk bu jàppandi la ñëpp mun ko wax lu tax ma laaj loolu Abdou Khadre Kébé mooy ñëpp dañu ànd manko si àdduna bi ne amul benn réew woo moo xam ne mën na suqaliku ci làkku jàmbur te leeral nga ko léegi ne que ñun ñi ëpp si ñun xéewal la nag bu jóge si yàlla ndax am na réew yoo xam boo fa demee ay làkk yu bëri la ñuy làkkandoo tey ñun ñi ëpp si ñun mën nañ dégg mën nañ wax déggandoo wolof nga dem Fuuta nga dem Sigicoor nga dem Waalo foo mën ni dem wolof moom Sénégal yàlla loolu yombal nañu ko kon tey pour ñu suqaliku amaana dafay soxla ñu dellu si waat si suñu làkk yi léegi nag loolu nan lañ koy amalee waaw li ñu koy amalee mooy lu mel ne académie bi lu mel noonu la xam moo waral ñu bu yàgg ba léegi muy def ay gëstu ci lu mel noonu liggéey na ci lu bëree bëri
solution bi nga xam ne am na ci wàllu lu mel ne ci ay yàq ay baat. yàq lee nangam yooyu liggéey nañ ci lu jeex. nit ki rek mooy intéressé wu. ak defi effort pour xam lu mel noonu. bu ko defee nag li ci des tamit académie bi day doon loo xam ne yëfi état la waroon doon. mais état tamit di su ko xaar da ngay tàmbuli ci dara. waaw nekk ci ba bu la ca fekkee baax na bu la ci fekkut. nga xam ne ñoom yaa ngeen di liggéey ak ñoom. waaw maanaam li ñun jekk nañ ubbi nañ suñu bunt bopp ku ñu mën a jàppale ñu. ku bëgg a liggéey ñu liggéey waaye duñu ci xaar kenn. parce que tam gis nañu nim état yàgg na fi. te problème bu mel nii Sénégal. yàgg na fi te jéemuñu ci def dara. mais ñoom codifié nañ ko làkk bi tamit bind nañ ko ba pare codifié ko maanaam def ko maanaam. waaw mais bu ñu ko defee ba léegi dañ koo bàyyi rek. dëgg la ci ay ak kuréel bu ndaw ñuy def seen i effort. di ko génn mais état bi deful li mu war a def état fi ni li mu war a def dëgg mooy dugal ko ci école yi. dëgg la école yi ñoo war a commencé dans un premier temps ñu jéem a jàng nan la ñuy binde ci wolof nan lañ koy waxee bu ñu demaatee tuuti ñu commencé traduire yenn livres yi. bu ko defee bàyyi yeneen yi ñuy jàngale yooyu ci maanaam par exemple ci xam-xam lu ñu waroon a loo xam ne dañ koy jàngee ci langue français. ñu lijjanti ko def nank di ko dugal nank bu ñu demee fii ak ay quelque temps. waaw graduellement yëf yi mën nañoo dem a def ba nga xam ne. mais loolu dafa am solo Abdou Khadre Kébé ndax léeg-léeg. booy sanc benn mbir. da ngay xalaat ñi ñaar a ñëw suba. dëgg ndax tey amaana ku mel ni man. soo ma jàppaatee di ma jàngal wolof. dina jafe si man. dëgg mais samay doom yi juddu. ñu ñëw rek ñu teg leen si. ñoom loolu day yomb si ñoom normalement parce que du loo xam ne dañoo war a xëy rek. waaw nañu ko ñëpp jàngi wala waaye dañ koy dugal ci école yi. dëgg la nank fii ak quelques années maanaam par exemple fii mën nañu ne bu ñu defee par exemple yëf yi ñi koy def am na fi ñu ko man am na fi. mën nañoo jël léegi livres yi ñuy jàngee ñu koy traduire. te ñun def nañ ci lu bëree bëri. li ma la jox noonu boo ko xoolee da nga ci gis liggéey yu bëree bëri yu scientifique yu jafe yoo xam ne yëpp def nañ ko ci wolof ci wàllu terminologie. baat yu bëree bëri yoo xam ne war nañ ko wax. def andi nañ ko ci ni ñu koy waxee ci wolof nangam te loolu daf lay indil tamit beneen jàppandal boo xam ne maanaam boo jëlee baat boo xam ne dañ la koy wax ci tubaab nga xam ne da nga koy dégg doo xam lu mu war a doon nga xam ne baat yi mais bu ñu la ko waxee ci wolof dafay yomb day yomb loolu maanaam ci misaal boo ne woon tey jii boo bëggoon a wax ab échelle bu ñu la ko waxee da ngay toog waaye bu ñu nee yéegukaay ni muy gën a yombe ci day maanaam noonu la sa làkk bopp loolu maanaam facilité bi nga ci am ci xam-xam loolu lu wér la péng ndax ñun fi mu toll nii wolof dinañ ko jàngale waaye université Ndakaaru rek boo yeggee foofu rek am na booy def littérature boo nekkee foofu faculté des lettres am na foo xam ni mun nga def option wolof ñu lay jàngal wolof foofu rek lañ koy jàngee mais si wàllu jàngale ñëpp dañu nangu ne jàngale dafa war a dooree si nit ki li mu xam dem si li mu xamul waaye waroo dooree si loo xamul pour dem si loo xam te ñun fii boo nekkee sa kër gune gu ndaw ñu lay wax wolof wala pulaar wala séeréer nga dem rek ñu lay wax français sa école ba léegi day doon loo xam ni lu bees la mel ni doomu français rek tey mu daloon école ñu koy wax chinois wala japonais loolu dafay xaw a jafe si moom lan ngay jeexale waaw xanaa di sant bu baax ci seen jotaay bu mel nii ngeen ñu permettre ñu wax ay idées yu mel nii te jortu ne idées yi bokk na ci yi mën a yi ëpp solo ci Sénégal ndax am réew loo ko mën a développé te yeewoo nit ñi bañ yeewu jàppal ne développé woo ma ay nit nga teg yoo xam ne ñuy jëfandiku mais kenn du sos kenn du def dara kon léegi man maa ngi lay santaat bu baax ci opportunité bi nga ma jox bañ mën a ñëw exprimer wax li nga xam ne moom moo nekk ci ñun di ñaan mboolee mi ñëpp ku dégg lii ñuy def itam loo ci mën nga jàppale ñu parce que liñ fas yéene daal suñu yéene mooy développer lii pour développer xam-xam réew mi am xam-xam bu baax a baax ci anam gu mu gën a yombee loolu sëñ bi yow it ñu ngi lay gërëm di leen bàyyi léegi ak seen vidéo du jour